salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax siyaar leen alhamdulilah ñu dellu si waat ak yéen ci ñi bëgg xam seen tabia yi wala seen étoile wala seen sarax incha allahu taala bu soobee yàlla suñu borom bu ko defee dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne moo di incha allahu taala Idrissa Ka moom la ñuy njëkke bu ko defee moom Idrissa Ka moom nag tabia bi mu amee dafa nekk naar yu maanaam safara étoile am nekk mariix bu ko defee moom Idrissa yàlla mën na dogal dundam gi am ay quelques jafe-jafe ndax étoile am bi dafa lëndam waaye bu góorgóorloo yàlla mën na ko dimbali ci loolu nag mën nay saraxe ceebu yàpp lu bari mën nay saraxe ceebu jën mën nay saraxe nàkk dugub wala nàkk ceeb bisu àjjuma bu dee ñaari nàkk yi mën nay saraxe it mburu bis bu nekk incha allah dem soob ne yàlla mën nay saraxe tamit aussi mbiskit mu bàyyi ko xel boo defee mën na góorgóorlu bind ayatul kursi 313 fois di ko jëfandikoo loolu baax na incha allah bu soobee yàlla boo defee nag étoilam boobu nga xam ne nee nañ moom mooy mariix mu xam ne bisub dimanche incha allah bu soobee yàlla mu ngi génn 1h bu demee day dellu si wala boog 1h benn yoon boobu lay génn bisu altine mu ngi génn incha allah 10h bu demee day dellu si 17h talaata nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 7h donc bu demee day dellu si 14h te mooy 2h ci bëccëg bu dee àllarba day génn incha allah ndem soob na yàlla 11h bu demee mu ngi dellu si 18h bu dee alxames nag moom day génn incha allah ndem soob na yàlla 8h bu demee moo ngi dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla 3h bu dee nag vendredi moo ngi génn incha allah vendredi midi lay génn bu demee day dellu si ndem soob na yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ngi dellu si vendredi incha allah ndem soob na yàlla midi benn yoon boobu lay génn midi kese bu dee nag samedi day génn incha allah 9h bu demee mu ngi dellu si 16h te mooy 4h kon mu bàyyi ko xel moom Idrissa Ka bu ko defee boo jugee daal di ñëw ci Khady Fall moom Khady Fall moom nag tabia bi mu am dafa nekk xamar soo ko waxee moo di weer bu ko defee nag étoile bi dafay nekk incha allahu taala ndem soob na yàlla tabia bi xamar la mooy weer bu ko defee tabia bi Khady Fall tabia bi maa wi la laa bëgg a wax mooy ndox Khady Fall tabia bi maa wi la mooy ndox étoile bi nag nekk xamar incha allahu taala étoile bi mooy xamar tabia bi di ndox bu ko defee incha allah saraxam yi daal moo di suukar ak soow ak xaal ak diwlin bi jigéen ñi di togge yi daal bu mu ci saraxe baax na incha allah bu ko defee bu delloo ci alquranul karim it ida jaa nasrullahi su fekkee mën na ko bind 114 fois loolu baax na ci moom loolu mu di ko jëfandikoo juróom-ñaari fan boo defee étoile am boobu daal mu xam ne dimanche mu ngi génn incha allah 10h bu demee day dellu si 17h bu dee altine nag moom day génn incha allah ndem som ne yàlla 7h bu demee mu ngi dellu si 14h te mooy 2h bu dee nag talaata mu ngi génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h bu dee nag àllarba mercredi day génn incha allah 8h bu demee mu ngi dellu si ndem som ne yàlla 3h bu dee nag alxames mu ngi génn incha allah ndem som ne yàlla incha allahu taala bu dee alxames mu ngi génn bu soobee yàlla suñu borom alhamdulillah mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn aljuma nag 9h lay génn bu demee day dellu si 16h te mooy 4h mu xamee ko noonu bu ko defee nag samedi mu ngi génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn mu bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci bu ko defee nag kon da ciy topp
Ousmane Ndaw moo ci topp kon bu ko defee Ousmane tabixa bi amee dafa nekk xawaa yu moo di ngelaw étoile am nag nekk Otaaridu mu bàyyi ko xel di ay bisu àllarba bu ko defee nag ay saraxam bokk na ci tàndarma, ay saraxam bokk na ci feuille blanche, ay saraxam bokk na ci perkal incha allah ndem soob na yàlla. bu ko defee baax na ci moom daal ci alquranul karim mooy mu daal di bind saaru tabaraka alladi bi yadihil mulku juróom-ñaari yoon bu ko defee di ko sangoo juróom-ñeenti fan incha allah ndem soob na yàlla. bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy Otaaridu bisu dimanche day génn 9h bu demee mu ngi dellu si 16h te mooy 4h bisu altine nag moom day génn incha allah bu soobee yàlla 1h benn yoon boobu lay génn. bisu talaata nag moom day génn incha allah ndem soob na yàlla talaata day génn incha allah 10h bu demee mu ngi dellu si 17h. àllarba mu ngi génn 7h bu demee day dellu si 14h. alxames nag moom mu ngi génn incha allahu dem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 10h bu demee day dellu si 18h. samedi mu ngi génn incha allah 8h bu demee day dellu si 3h. bu ko defee nag aljuma lañ war a njëkk wax aljuma mu ngi génn 8h bu demee day dellu si incha allah 3h noonu la. bu ko defee samedi mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn. bu ko defee da ngay ñëw ci Abdullahi Ndaw moom tabaxa bi mu am dafa nekk maa yu soo ko waxee moo di ngelaw xawma moo di ndox laa bëgg a wax maa yu moo di ndox. boo defee étoile bi nag dafa nekk mariix tabaxa bi mu ndox la étoile bi nekk mariix fa tabarakallahu mu bàyyi ko xel incha allah. bu ko defee saraxa mi nag moo xam suukar la moo xam xorom la moo xam guro la moo xam pomme la wala banaan war raisin yooyu yëpp nag bu mu ci saraxe rek daal baax na lool incha allah bu soobee yàlla. bu ko defee alquranul karim moom baax na lool ci moom bu soobee yàlla suñu borom mu di jëfandikoo inna arsalna nuuxa saaroo daal surat Nuux ba mu jeex bind ko juróom-ñaari yoon bu ko defee mu di ko jëfandikoo ci limu fukki fan ak ñeent incha allah. bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy mariix ñu ne dimanche day génn incha allah 1h bu demee mu ngi dellu si wala boog 1h benn yoon boobu lay génn. altine 10h lay génn bu demee day dellu si 17h. talaata 7h bu demee day dellu si incha allah 14h. àllarba nag moom day génn 11h bu demee mu ngi dellu si àllarba moom day génn 11h bu demee mu ngi dellu si 18h mu xamee ko noonu te bàyyi ko xel incha allah. bu ko defee nag kon la cay topp moo di alxames te mooy jeudi étoile am boobu day génn 8h donc bu demee 3h lay dellu si. lu ci topp vendredi day génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala vendredi étoile am boobu day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. bu dee nag samedi mu ngi génn 9h donc 9h boobu bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 4h ci ngoon mooy 16h. kon loolu mooy li nga xam ne rek fa la ñuy yem tey ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala di ñaan yàlla def jàmm may ñu tawfeex ci barke alquranul karim incha allahu taala. alhamdulillah